xabrul umma boobu yonent bi ibnu taymiya la wax ne moom la wala abdullah ibn abbas la wax ne moom la wax dëgg yàlla nañ waxante dëgg rek kan lañ ci wax ne moom mooy xabrul umma mais ñoom fii ñoom nee nañ ibnu taymiya maa kaana illa xabral ummati loolu boo demee ci al uqud durriya waaw jox ma te bi ok ubbi waaw mu ngoog waaw 432 ci 432 ci xaaj bu njëkk bi boo demee da nga fa fekk loolu mu wax ne ibnu taymiya mooy xabrul ummati ñun nag vraiment en tant que ay suufee ñun gëmuñu loolu nag du dañoo noonu ibnu taymiya mooy ñun ki yonent bi waxoon ne mooy xabrul umma ñun kooku lañ gëm ne mooy xabrul umma te mooy abdullah ibnu abbas léegi nag wahabi yu ne fii danañ taxaw wax ne hadis boobu ibnu yonent bi wax ne maanaam xaw ma nuñ koy waxeeti nuñ koy waxee danañ wax ne loolu ñu wax ne ibnu abbas mooy xabrul umma loolu wérul ndax ibnu taymiya mooy xabrul umma ndax toujours comme ni ma leen koy waxee rek ñoom bépp xadis boo xam ne arrangé wu leen dañ naan wérul soo leen waxee ñu ne dañoo jàng mustalah ci xadis la ñuy yëngu mais waxuñu dëgg yëngutu gi ñuy yëngutu ci xadis mooy lan dañuy gëstu xadis yi leen arrangé ñu wéral ko yi leen arrangé wul ñu wéradil ko moo tax benn raawi sax bu amee fukk yu ko tawfiq wax ne kii ku wóor la am kenn ku wax ne kii wóorul ñoom dootuñu xool li ñooñu wax dañu xool xadis bi matnu bi arrangé na leen wala déet su leen arrangé wul ñi ànd ak ki ko jam loolu système la boo xam ne booy wax ak wahabi yoon yi te nandoo ko da ngay sonn moo tax da ngay nandu loolu moo tax ñoom ñu jam ab xadis bu mu la ko tee indi man damay xool xadis gis ñoom fa ñu ko jamee ak fa ñu ko lànke waaye du tee bu may wax ak ñoom dama koy indi parce que dama koo gëm moo tax dama koy indi waaye nag su fekkente ne buñ jam nga ne boobu ñoom dañ koo jam su ma leen ko joxee duñ ko nangu ba tax nga bañ koo indi kon doo indi benn parce que ñoom boo xam ne mën nañ koo exploiter wax ci seen soxla dàq ci ganaar waxaale ci seen soxla danañ ko indi waaye buñ xamul loolu nag fokk ñu wër ba gis kenn koo xam ne jam na ci dara rek ñu dëgëral kooka def kooka moo ko jam daal di fas yéene bàyyi xadis bi comme xadisu démb bi rek xadis boo xam ne waa ji ñuy jam imam Bukhari moo gën a màgg ci muhaddisuna yi dafa wax ne kii xasanul xadis la wa qawiyun amruhu imam Bukhari moom mu dajale fa ay kii yoo xam ne ñoom ñëpp boo leen takkoon def leen wenn say imam Bukhari yi xottiwuñ sax pëndu imam Bukhari mu tarjeex ñooñu ci kaw imam Bukhari pour dàq xadis bi ndax xadis bi arrangé wu ko looloo tim bokkul ci amaana ilmiya waaw ba tey ci seede yi ñuy seede ci ibnu taymiya ba tey mu wax ne الصلاح الصفدي الشافعي بمي شرح لامية العجم بو الإمام الطورائي مي أصالة الرأي صانتني عن الخطل وحلية الفضل زانتني لدى العطل مجدي أخيرا ومجدي أولا شرع والشمس رأد الضحى كالشمس في الطفل kii boobu dafa wax ne Xalil ibnu Ahmad al-Farahidi mooy ki fentu ilmul arud dafa dajee ku ñuy wax ibnul muqaffa ñoom ñaar ñu fanaanee waxtaan ba bët set ñu laaj Xalil ne ko noo gisee ibnul muqaffa mu wax ne day fa in qatalahu qillatu aqlihi wa kasratu kalaamihi sharra qatlatin fa innahu qatalahu qillatu aqlihi wa kasratu kalaamihi sharra qatlatin wa maata sharra mayta mu ne ibnul muqaffa day maanaam xam-xam ba bari na lool nangu na ko mu ne waaye xel ma moo néew loolu la Xalilu si seetloom xel ma néew na wax ja bari na as-Safadi nag wax ne moom àtte bu mel noonu la gis ci ibnu Taymiya mu wax ne kaana cheikh al imam al alim al allama Taqiyuddin Ahmad ibnu Taymiya rahimahullahu taala ilmuhu muttafiun jiddan ila al gaaya waaye wa aqluhu naaqisun yuwarrituhu fi lmahalik aw yurituhu fi lmahalik wa yuqicuhu fi lmadayiq mu ne borom xam-xam bu màgg boobu ñuy wax ibnu Taymiya Taqiyuddin rahimahullah
mu wax ne xam-xam ba day yaatu na lool ba jéggi dayoo mu ne waaye xel ma manqué na lool. xam nga xam-xam bu yaatoo dafa war a ànd ak xel mu yaatu waaye nee na xam-xam ba dafa rëy xel mi tuuti mooy li ñuy wax boroom yuur yu tuuti boroom xaw ma nu ñu koy waxee ti boroom yuur yu tuuti te seen làmmiñ xaw ma nan am na nu ko wolof di faral di waxee loolu la mu ne nag xelam mu néew moomee moo koy tàbbal ci alkande di ko dugal ci ay xat-xat yoo xam ne du ca mën a génn. alxaafis moom itam alxaafis ibnu Hajar ba tey ci ad-Durarul Kaamina mu nettali waxu at-Tuufi mu wax ne Ibnu Taymiya demoon na ba nga xam ne xam nga nee na dafa wax ne Ibnu Taymiya moo wax ne man saalani mustafidan xaqaqtu lahu wa man saalani mutaannitan naaqabtuhu fala yalbas an yanqatia fa ukfa mu'natahu wa dakara tasaanifahu mu continué di ci wax ba wax ne wa min samma nusiba ilal xuluwu mu ne ci noonu la ko ay ñoñam askanale ci ak jéggi dayo al xuluwu jéggi dayo ba moom itam mu dem ba gis ci boppam li ñuy wax al oj bu jàpp ko moom itam ba nga xam ne xatta zaha ala abnaa'i jinsihi mu dem ba nga xam ne léegi gis na ne moom moo raw ay naataangoom moo leen raw wastashara annahu mujtahidun mu jàpp ne moom ab mujtahid la léegi nag fasaara yaruddu ala saghiril ulama wa kabirihim léegi di def radd rek di bind ay radd ay ulama yu mag yeeg yu ndaw yeeg qawiyihim wa hadisihim ba egg ci Omar daal di koy taxtia daal di wax ne Omar juum na man nag seulement gisuma fu Ibnu Taymiya binde ne Omar ibnul Xataab dafa juum fii gisuma ko mais xaafis Ibnu Hajar moo ko wax ci ad-Durarul Kaamina naka noonu mu dem ba ci Cheikh Ibrahim ar-Ruqi moom itam mu maanaam bi histoire boobu eggee fa moom moo tax ñu yóbbu ko foofu mais dafa tuub ci li mu wax ci Omar ibnul Xataab mu ne naka noonu la tàbbee ci deru Imam Ali ba wax ne Imam Ali juum na fukki yoon ak juróom-ñaar ci ay masala mu wuute ci ak Imam Ali ne Imam Ali daf caa juum waaw mu dem ba wax ci moom Ibnul Hajar wax ne moo tax bokk na ci li gën a ñaaw ñu toxal ko ci Ibnu Taymiya waxam yi li ci gën a bon mooy wax jooji mu wax ne araam na nit ki di tukki di ziyaara ji xabru yonent bi nee na Ibnu Hajar nee na loolu ci wax yi gën a bon tañ askanale ko ci Ibnu Taymiya moom la bokk te ci la bokk te Ibnu Taymiya moo wax loolu waaw kon daal ci gàttal mu ngi noonu ijtihaadam boobu yóbbee na ko mu xar al ijma loolu alxaafis ba tey moo ko wax alxaafis al iraqi moo ko wax parce que boo xoolee ponkal yi yëpp dañ koo jam parce que nguux ndeer yi kese ñoom ñoo fi kii mais ponkal yëpp dañ koo jam d'accord ñoo moom moo tax alxaafis al iraqi nee na ijtihaad bu mu doon jéem a woote noonu nee na yóbbee na ko ila xarqil ijma fi masaila kathira qiila innaha tablugu 60 masala mu ne wax nañ ne xarq na al ijma loo xam ne xeet wi dañ cee dëppoo Ibnu Taymiya moom feddeeku ca nee na al iraqi nee na juróom-benn fukki masala loolu la al iraqi wax waaw nee na moo tax wa asraa ulamau asrihi fi raddi alayhi wa taxtiatihi wa tabdiihi nee na boroomi xam-xami jamonoom daal di gaaw nag daal di koy radd wan ko ne da ngaa juum daal di koy askanale ci biddaa nee na loolu moo waral sax wa maata masjuunan bi sababi dalika biddaa yooyu mu doon woote moo tax mu mujj ba muy faatu ca kaso ba la faatoo keroog biñ koy sang desu sangit wa dañ ko doon séddoo di ko naan desu sangit wa tay mi yuune yi dañ koo naan moo tax bu ma gisee ñuy teree barkeelu man daf may jaaxal jaat giñ ko tegoon di ko robi jaat ga dañ koo damat boo demee ci albidayatu wan nihaaya bu ibnu kasir da nga ko ci fekk jaat gi dañ koo damat di ko barkeeloo loolu dinaa ci ñëwaat beneen yoon ka alxuraan ji gaa yi bañ ko jàngal néew ñoom li ñu wàcceel ci Ibnu Taymiya ci ay kaamil kenn xamul ñaata la pour wan la ne ñii li ñuy wax àndul ak maandu léegi nag moo tax alqastalaani wax ci Ibnu Taymiya mu ne afala yastahi hada rajul min takdibihi bi ma lam yuhit bi ilmihi mu ne xanaa góor gi du am kersa ci weddi gi bi weddi lépp loo xam ne xam-xamam eggu ca rek mu di ko weddi mu ne xanaa loolu xanaa du ci am kersa waaw saara kullu man xaalafa mabtadaahu bi faasidi aqlihi indahu kasail
laa yubaali bi ma yadfa'uhu fa ida lam yajid lahu shubha waahiya yadfa'uhu biha bi za'mihi intalaxa ila da'wa annahu kadibun ala man nusiba ilayhi mubahatan wa mujazafatan nee na moom lépp loo xam ne indil nañ ko ci xam-xam mu xam ne lii mënu koo radd te amul xam-xam bu mu ko kii day wax ne lii ay fen la yoo xam ne dañ koo sos loolu rek lay wax. naka noonu boo demee ci Nabahaani ci shawahidul xaq wax na ne bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne wax nañu weddi ko weddi ibnu taymiya ku ñuy wax mala ali al qaari al xanafi waaw moom dafa wax ne waqad farata ibnu taymiya fi lxanabila xaytu xarama safar li ziyarati nabi mu ne ibnu taymiya day ëppal na ba mu araamalee ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xam ne ñeneen ñaka ca topp ñoom itam ëppal na ndaxte kawnu ziyaarati qurbatun